chers camarades, frères et compagnons, chers leaders des partis et mouvements, membres de la grande coalition Wallu Sénégal, l'état de notre nation nous oblige à constater que le président Macky Sall a mis l'ensemble des institutions de la République, notamment l'Assemblée nationale, la justice et une bonne partie de l'administration publique au service des intérêts clientélistes de sa coalition politicienne au pouvoir. di sant yàlla ndax Sénégal dafa bëri ay jafe-jafe si wàllu démocratie si wàllu yu bëri si wàllu dundalu nit ñi dund bi cher na si wàllu géopolitique si wàllu assainissement si wàllu yu bëri Sénégal am ay feebar yu bëree bëri bu ñu gisee coalition bu mel nii xamante ni wàllu la pour dimbali Sénégal dañuy sant yàlla bu baax coalition bi jot na moo ko constitué président Ablaye Niane jiite ko 23 partis et mouvements politiques ñoo ko fekk si coalition bi ñu woowee CRD ñoom Pape Mbaye ñooñu ne ancien premier ministre ancien ministre et député fekk si AJ/PADS bu mu ngi jëm pouvoir ak le grand PDS nga xamante ni président Ablaye Wade moo ko jiite Karim Meïssa Wade di ko coordonné au niveau international nga xamante ni ànd ak ñoom day indi loo xamante ni yaakaar la Sénégal yi nga Sénégal enjeu yi mu am kuréel gu mel nii rek moo ko mën a dox dañu ne expérience ne compétence ne éthique loolu nag fekk nañ ko ci coalition Wallu bu ñu àndee ñëpp à tous les niveaux ñii taxaw fii ñu jàkkaarloog ñoom xam nañ ni 23 juin Sénégal dinañ commencé génn ci ñoom définitivement li ci des ñu yeggale ko ci législative ak présidentielle waaw xam nga coalition yi dañu ànd naw kuréel yu bëri ñoo fa daje juróomi kuréel muy PDS AJ CRD jot na ak bokk gis-gis bu président Pape Diop bu ñu demee dinañ waxtaan bu ko defee fenn fu nekk ka fa gën ñu teg ko tey jii daaw bi ñaar ñëpp xam nañ ni maay porte-parole mais bokkuñu parti bokkuñu tax coalition mais daje nañ ci la grande coalition li am ba des rek mooy àndu nawle la incha allah bu ñu delloo dinañ waxtaan te dinañ jubóo ndax li ñu wax ni mooy principe yi ñuy doxe bu ñu ko toppee jafe-jafe du am ku nekk xaj na si am na ndax Tëngéej rek dañuy voté ñetti yoon Sénégal mook Thiès dina am élection départementale dina am élection ville dina am élection municipale donc ay c'est des niveaux de responsabilité yoo xamante ni kenn ku si nekk par rapport ak li nga mën par rapport ak la nga doon nga xam dañ la fa mën a positionné ñu anticiper defal waaw man suma parti dañ ma def candidat à la commune de Rufisque Nord suba incha allah la coalition se réunit à Rufisque pour discuter de ces candidats dans les différentes communes du département de Rufisque au niveau de la ville et du département dinañ waxtaan bu ñu paree nag lu ñu fa mënti waxtaan dañuy fekk ji suñuy nawle bu boobaa dinañ waxtaan dinañ jubóo incha allah mais man suma parti ñu ngi ma tabb si démonstration de force am na solo ndax kii connaît le PDS connaît le karimisme connaît Ablaye Wade connaît la coalition parti par parti xam nañu ñoom bu ñu jógee rek affaire bi loolu lii yemul fi parce que lu ñu préparé bii si guddi ne responsable bu nekk na ñëw kenn moom poto mooy bu responsable bu nekk ñëwoon ak ñu mu àndal ak structure bu nekk parti bu nekk kon duñu xat fii Macky Sall war naa xam ne tëwul bi tëb doom yëpp war naa xam ne la démocratie sénégalaise da ko war a respecter son ministre de l'intérieur war naa xam ne élection yu ñu jëm nii fierté Sénégal lañ si wut waaye kenn waru si wut gàccee Sénégal coalition bi nag coalition de vérité mais li am solo mooy sénégalais yi jot seen carte électeur li am solo mooy aussi ñu respecter processus électoral bi comme ni ko droit constitutionnel bi wax yaakaar naa ne valeurs yooyu bu génnee si élection yi rek dinañ am élection yu apaisé
mais attention aux dérives. Attention aux dérives. Monsieur le ministre de l'Intérieur, attention aux dérives. Voilà, parce que de un, gis nañu ne processus électoral bi nga xam ne moom lañ doon def Sénégal Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nasoon ko fi avec les oppositions yi fi nekkoon Macky Sall doon na ko muy que bu ñuy joxe ay carte kenn du xañ carte nit citoyen pour mu am carte mais avec ce ministère de l'Intérieur là xañ nañu la jeunesse leur carte ndax bu ñu jëloon commission d'inscription yi def ko commission bi nga xamante ne nii ku am âge vote primo votant yi dinañ leen defal seen carte d'identité sur place inscrire leen ci liste électorale bi kon du ñu xañ la jeunesse leur carte mais man maay bum du buri moo tax maa tànn ñu war a voté Macky Sall defoon na ko maa tànn ñu ma war a xëccool présidentiel moo écarté Karim Wade écarté Khalifa Sall léegi mi ngi bëgg a écarté encore Sonko loolu baaxul ci réew.